baax la ilaha illallah la ilaha illallah fal fal la ilaha illallah la ilaha illallah baax la ilaha illallah la ilaha illallah fal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la baax la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra Fall yaa nu moom yilif la fu la neex jëmeno ka baax la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Fall awda Allah ji fallo ba mo san jindinde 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 adida jindinde ay gorel mo ginde Serigne Fallou delas baay me leer mu gille ku bëgg Serigne Fallou loxo ca kaw juma ji man na te góor a di ñëw na Fallou ndox mi war na ba di ñëw juma ji man na ñëw na ndox mi war na ku bëgg Serigne Fallou loxo ca kaw man nan la waaw góor sa jëf ji daabo juróom ñaari zoro ci yow mi dogo am nan la waaw góor waaw góor juróom ñaari zoro sopp Serigne Fallou loxo ca kaw du yàggi yaakaar dum sa ji doga ci Falloy bamaru lan waar leeral na yàggu yaakaar ana soppey galas bay men du yàggi yaakaar ngeen ni noga Falloy bamaru lan waar leeral na yàggu yaakaar bay jaxate neena teg bat jëgër ya dugg jëne ya tëdd jëlal ya bay daaw ay jëne jëgër ya tëdd jëlal ya Seex Saaliw Mbàkke ba jëkki nga yéeréew jëkka yéeréew taxula bew Mbàkke noy nga kuréel Serigne Saliou borom jamono yaanu moom te taxula be ana soppe yi Baay Sal baayam demoon géej taxula be ku ma soppal Baay Sal baayam demoon géej taxula be sopp Seex Muntaxa baax baamam demoon géej taxula be borom gaal gi jël na gaalam Baay Muntaxa baax borom gaal gi jël na gaalam Baay Muntaxa baax la ilaha illallah la ilaha illallah
Cheikh Ibra Fall yaa man li nga doon man nga Ndey Fall man nga baay wallahi Fall yaa man li nga doon xemem la Fall a tax ma doon sa baay Fall faw ci baatin Sera Fall yaa may sutural Cheikh Ibra Fall yaa may sutural Mansour Fall yaa may sutural ëllëg la mbir yëpp di leer ñu xam la Fall Cheikh Ibra waaji la gàntu woon xam ne yàlla buur yow yaa tax ba mu jariñoo ci Seexu Bamba Fall ña la jiitu xamuñu ña la jiitu. bokki jullit yi noo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel te di leen ziyaara ci bis bu màgg bii te tedd di bisub jàmbaar Serigne Alssane Ndiaye góor yàlla di bis boo xam ne bisu ngëneel la ndax jëmm ju mel noonu lépp lu mu taxawe digle ñu taxawe ko léppam tawféex lay doon ñuy jiital ci ziyaara boobu kinu moom te moom yoon wi di Seex Muntaxal Karim di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba lim yéene liggéey lépp mu def ci lu kawe njortam tan ànd koog moom nun taalibe yépp di siyaara borom kër gi di xalifab sëriñ Balla Coor di ko ndokkeel tey ñaan moom itam sun borom yàggal ko fi lool di siyaare mboolem njabootuk sëriñ sang gi waaye nag di siyaare njabootuk sëriñ Alsaan gi fi nekk yépp di jël siyaara boobu di ko teg ci sunu loxol wëllëre sëriñ Yeddaali mu jottalil ñu ko ay magam ak i rakkam ak njaboot gi yépp kenn ku ci nekk lay yell ca moom moo nu koy gën a xam mu dimbali nu rekk tegal nu kenn ku ne ca loxoom sunub siyaara kenn ku ne it lay yell ca moom mu yellale ko noona ca moom ñu di leen ndokkeel te di leen kañ te di leen naw ndax ndokkeel gi mooy bis bee ko sabab kañ gi it mooy fi ngeen teg seen tànk foofu la nit ki nag bu fekkee fi mu teg tànkam foofu la dañ koy kañ naw gi mooy ndono lu rëy lii Serigne Alsane bàyyi woon fi njaboot gi ñi ngi ciy def seen këmtalayel kattan loolu nag ñun ci la ñuy nawe nit ku ne ci sàmm ndonal way juram sàmm ndonal maamam ci lañ koy nawe ñun waaye ñun duñ naw nit ci alal ju bari duñ ko naw ci juddu duñ ko naw ci taar duñ ko naw ci dara liñ koy nawe daal mooy lii nga xam ne moo tax tey yoon wi lu waay am nga am ko muy taalibe gii ak jëf jii kenn ku ca nekk mu boo ca nekkee ba mu wóor ñu ne nii nga ci nekkee moo gën a rëy niñ ci nekkee ñun rek ñu naw la waaw kon nag alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi leen di siyaara bu baax te di leen ndokkeel tey ñaan suñu boroom yàggal taxawaay yi ba li ngeen yéene ci kër gi lépp ngeen mottali ko te ànd ko taalibe yeeg soppe yeeg wëllëre yeeg am di jàmm yépp te it ngeen amale ko ci seen kanami kilifa te sama borom yàggal leen ci seeni kanam ñoom ñëpp ñu ngi siyaare bu baax mboolem kilifa yi fi nekk ci jataay bi ak yii dégg sunu kaddu te ak seeguñ ci jataay bi te di leen jox seen wàccuwaay bu baax tey ñaan ñoom itam sunu borom yàggal seeni taxawaay ba kenn ku ci ne li nga yéene ci toolub Serigne Touba bii nga def ci lu kawe sa njort xam naa ci tënk bu gàtt ndax waxtu wi dafa xaw a xat ni mu tëddale am nañ yéene ju yaatu waaye ragal nañ ni dañuy tënk aslëf rek su ko defee li ci des xel yu jub yi ak yu mat yi mottali ko insha allahu ñeneen ñi ñëw tamit kenn ku ci ne bu dugalee xañ na loola sax mooy gën a mat suñuy kàddu waaye ñun kàddu yéene la rek ak maanaam ndigal luñ jëlee ci lenn ci njaboot gi fas yéene joxe ko rek di ñaan sunu borom yàlla bu ci dara génn bëgguk sëriñ bi te lépp lu ci génne yàlla nañ ko bokk jariñoo ñun ñëpp sëriñ Touba radiyallahu taala anhu la ñuy def ponk bu jëkk bi te tënk ci rek aslëf ponkum ñaareel bi Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ponkum ñetteel bi nag jàmbaar ji waral lii di Serigne Alsane kon
lenn lu ci ne nag dañ cey jaar tuuti rek ab tënk insha allahu ndax waxtu wi moo demee noonu bu dee Serigne Touba radiyallahu taala anhu maanaam képp ku am jàmm ak noo ko mën a amee ak foo ko mën a amee soo ko xamee ak soo ko xamut Serigne Touba la soo ko nangoo ak soo ko nangut Serigne Touba la soo delloo njukkal Serigne bi ci li mu waxoon Cheikh Issa Diène ci xam ne naar bee fi indi xorom si Serigne Touba la soo ko defutit Serigne Touba la ndax nun mënunoo fay Serigne bi sànq maa ngi koy wax Serigne Cheikh Ibra ak sëñ yi dali dama ne Serigne Touba segam bor lañ ko ameel ba nga xam ne buñ ci doon xëy di ci gontu di ci fanaan ba suñ dund gépp jeex duñ ko mën a fay ana nit ko boo ko ameelee bor te mënoo ko koo fay kañ nga koy lebal yow loo ko lebal loo ko jox ba tudde ko loo ko lebal rek yow fiil nga ko ca bor ba te yëgoo ko kon Serigne Touba foofu lañ tolloog moom suñ dund gépp buñ ko jaayoon jaay suñuy alal jaay sunu njaboot jël ko jox ko Serigne Touba du tax ñu mën a fay Serigne Touba lu toll nii kon nag la ma waxoon Serigne Issa moom dafa teel a xam loolu ba teel ñoo dimbali Serigne Issa ca xër ga dafa waxoon ne Mbàkke ak a neexoon maam adduna ak li ci biiram ba jox la ko Mbàkke Serigne bi ne ko ana loolu loo ci jublu mu ne ko xanaa bëgg a def sa bànneex rek Mbàkke mu ne ko ndaxam Issa day kon du tax ngeen jot sama xàq Serigne Issa ne ko Mbàkke ana naka la ñuy def ba jot sa xàq mu ne ko xanaa ngeen xam ne naar bee fi indi xorom si kon Serigne Touba ci jamono jooju la ñëw tama wax ne gis nga tukki bi ni mu méttee 2 téeméeri nattu ak lu topp Serigne bi jànkonteeg moom te bu ko neexoon du dem Serigne Bamba gore Serigne Touba gore gis nga booy wër ko gore ba yem ci Serigne Touba da ngay daj dëpp gaa ngi noonu ndax damaa wax ne ki la yóbbu juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari fan jéem lu ne mu jéem ko ngir tàqale sa jëmm ak sa bakkan mënu ko lu ne mu jéem ko ngir tàqale sa pas-pas ak sa jëmm mënu ko boo ko ne woon sama kër laay toog du ma dem lu mu lay mënal du la mënal dara ah waaye sëñ bi nañ seet ku la yóbbu fa moomee mënalu la dara boo ne koo déw ma lu mu la mën a waaye nag sëñ bi nee na sababu xaybatiya anna allaha arada an anaala minhu jaaha man nag damaa wax de minhu jaaha jooju sun yoon newu ci noonu sun yoon newu ci ah sëñ bi sëñ Tuubaa daraja ju muy yokkee ci tukkeem nun lu ci sun yoon ñun segam si Ibra Fall mii bi mu tukkeegut la ko defar ñun lan moo ci sun yoon ñun te jooja daraja ah danoo mën a am lu kawe Seex Ibra dan koo mën a am mag ñu baax ñii mu defaroon ba mu demagut ci géej gi danoo mën a am lu ko kawe kon kay loola diggam ak boromam la waaye ñun suñu yoon néew ci ñun koy segam daj dëpp gaa ngii te bi mu demagut la ko defar ñun mënunoo romb loolu laa wax dama kon nag lu ma wax man dama koy layal dama wax ne li tax ma ne jaaha jooja diggam ak boromam la ñun suñu yoon néew ci fii laa ko teg waaw parce que bu ca suñu yoon newoon Seex Ibra bi mu demee ba dikk la koy defar bi mu sàkku jéegi loolee ba dikk la koy defar waaye da koo defar doo ko dem kon moo tax gis nga léeg-léeg am ñu may wooyee kennal Sëriñ Bamba ma ne man léeg-léeg sax am ñu yàq tur wi naan kennal Sayxul Xadiim kennal Borom Tuuba yooyu yëpp daa kawe man Sëriñ Bamba laay kennal Sëriñ Bamba mi demagul woon ci géej gi déggoo li ma la wax de moom mi demagul woon ci géej gi man moom laay kennal man parce que bi mu demagul ci géej gi dafa wax ne li muy def ci nit bañ topp ko su ko defoon ci garab nit ña topp ko te dootuñu fa jógee ñëpp na te mu ne julli ñaari rakka moo ko gën a jafe moom Ahmadu moomu kay maanaam Bamba moomu kay moo mata kennal kon Sayxul Xadiim ak yee daa ëpp Xaadimu Rasuul yeeg yëpp daa ëpp kii moo amagul kii ngay teg ci plateau bi kii ngay teg du am morom kii demagul woon laa wax moom ngay teg doo mën a wut ci adduna bi ku mel ne kii muntaam ku mel ne ku mën a defar jëmm yii ma la wax léegi nii muntaam te it ñooñu duñu raam ci ëttub cuune de Cheikh Ibra Fall ñii ma la limal dañoo bari man na ñeent fukk ak nangam ca kuur bu njëkk ba ci 4 téeméer ak nangam koo fi dem ci ruqam ñu jàpp ne kooko rek kay waaja kon kuy waaji ki defar gaañi ba ku jàpp sam kook jàpp ne kay waaja kooka nag mooy waaja moom kookaay borom Touba kon foofu la sëriñ bi féete ci jullit ñëpp fa la féete ci taalibe yëpp fa la féete ci ñëpp sëriñ Touba la ko war lépp da ko def ci diggam ak Rasulullahi gis nga moo tax léeg-léeg ci baatu kennal boobu sax danaa ci dellu si léeg-léeg nga dégg koo xam danaan kennal deesu ko def nit yàlla lañ koy def nangam ak nangam fekk fa muy waxee bokkut ak ñun fi ñuy waxee waaw fa muy waxee ñun bokkut ak fa ñuy waxee ndax suuratu Lixlaas gi li muy gàtt-gàtt rek ñaari ahad yee ca nekk bokkuñu ñaari ahad yee ca nekk ñoo bokk ah ahad ju jëkk ji sëñ bi xam nga ne bokkut ak ahad ju mujj waaw kon nañ bàyyi caaxaan yi caaxaan baaxut gis nga buñ waxatee mbir da nga koy yemale da nga koy yemale ca contexte ba mu yem dégg nga wax bi te sëriñ bi suñ boroom a ko kennal de moo nit ñëpp a toog nii mu yëkkati ko ci kaw nit ñi ñëpp
illa yaqaada lahu ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini sëñ bi loolu kenn nit la am déet may nit lu kenn amut kon am Serigne Touba doy na lépp mbokk yi nan xam ne ku am ki nu am ñàkkatoo dara Serigne Touba ku ko am ñàkkoo dara kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax bu ko defee kon jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine damaa wax ne murid bu gore war ngaa sant Cheikh Ibrahima murid bu gore gis nga murid bu gore war ngaa sant Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine gis nga man sëñ ñaanay sa maam mais bonu ma soxoru ma iñaanu ma ku jariñu ci yoon wi Cheikh Ibrahima Fall la maa ko wax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moo tax ku jariñu ci yoon wi jariñu gaaña dañ daan toogandoog sëñ beeg di ko maanaam lu ne ñu am moo fa ñëw dindi ko moo ñëw xam le ni kii du ku ni toogandool kii du ku ni sol mbaxana di toog ak moom kii du ku ni nangam ak nangam kii kum yónni da ngaa war a daw kii kum nangam ak nangam Cheikh Ibra waaye nag sëñ Tuubaa ko ko lebal ker ku ne rus nga ndax dana la fay guddi ba nga géejal Cheikh Ibrahima Fall dégg nga li mu wax nee na moom day dane a doom ana reeteet ak la muy reeteet luñ ci njëkk a gis ñu ne ko Fall xanaa reeteet mu ne moo ma dal sama digg ak sëñ Bam damaa topp naan ma nga bañ pharmacien Cheikh Ibra feeñ na te dootu suulu dootu nëbb ba mukk fi ne nii day sëñ Bamba sans Cheikh Ibra xaw ma lu lee ma ko bëgg a misaalal sax du war nga xooris suukar lañ koy wax xaw ma léegi rek yi naan xooris nangam waaye gis nga jëmmi loo natt rek ba yaakaar ne bu ënt ak loola du baax du dox moo lu ko rawani ci diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra mununoo tàggoo munoo yóbbu kii bàyyi ka ca des koo yóbbu da nga yóbbaale ka ca des kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine xoolal méthode bi mu jëfandikoo gis nga moo tax ma wax ne ndaw lu ne war naa roy ci Cheikh Ibra ne xam ne jëkk fi barab taxut a jiitu war naa roye loolu ci Cheikh Ibra war naa jànge loolu it ci Cheikh Ibra ndaw lu ne war naa jànge ci Cheikh Ibra it ne Pastef ak pas-pas lu nit ki am moo la koy may ndax moom bi mu ñëwee fekk na fa ay nit waaye nag li tax fu ñu nee sëñ bi ne Cheikh Ibra loola pas-pasam ak Pastefam moo ko may kon ndaw lu ne war naa jàng ci loolu ñëw fekk gaa yi tàmbali bu yàgg bu mu la tax a découragé tàmbalil ci pas-pas tey doxee Pastef soo ko defee lépp loo song da nga ko daan ku la jiitu woon ku ne nga jiitu ko yàlla na kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax Cheikh Ibrahima Fall mooy kooku Cheikh Ibrahima Fall mooy ki jël Serigne Touba teg ko place am mooy ki jël Serigne Touba jox ko darajaam mooy ki jël Serigne Touba jox ko xàqam ak la mu yelloon ba nga xam ne kenn duutul weranteet ne kii moom mooy kii mooy njariñ lii kii la ñuy jariñoo ci nii ndax sëriñ bi dafee mënoon a ñëw ba dem réer ndeysaan loolu musiba la woon li tax Cheikh Ibra kenn mënu koo fay mooy imaginer sëñ Bamba ci jamono ba dem te kenn ràññiwut ne sëñ Bamba ñëw na jamono bu boobaa ñëpp alko ay waay man de kon xaw ma wan sawara laay doon mattam rek man xaw ma wan sawara laay doon mattam bu boobaa nan waxante dëgg sëñ Tuubaa mii bu ñëwut woon fu ñu jëm lu ñuy doon lu ñuy def ci lu ñuy yëngu loolu daa mata seet di sëñ bi nan koy sant sëñ Tuubaa bu ñëwut woon man est-ce que sax bu boobaa du ma doon ab toggkat ñu may fay wala may xëy di taxan ñu may fay déet sëñ bi kat moo tax ñëpp noppalu ñi ma tudd noonu la ñuy liggéeyee nañ ma baal métier la de waaye damaa bëgg a wax ne nun sëñ bi danoo defal loo nga xam ne métier yooyu yëpp waroon nañ ko mën a def te di ca jariñu sëñ bi defal ñu loo nga xam ne defatuñ ko di jariñu kon foofu rek laa bëgg a waxee waaye nag teewut métier lañ yoo xam ne ña koy jëfandikoo alhamdulilahi rabbil alamin mais y a pas de son métier la defe naa loolu la tubaab wax métier yëpp a baax mu ci nit di liggéey te mu lew baax na waaye nag dama ne ci biir nit ñi daa am ñu ci sëñ bi seppi dox seen digg ak ñooña même ña koy def laa wax coono bañ ca waroon a am sëñ bi dox na seen digg ak coono boobu ndax da nga ci gis koo xam ne métier moom yor lam ca waroon a daju ko jot sëñ Tuubaa ko may jàmm moo ko may xel mu dal moo ko may xel mu teey ba loolee mu waroon a tii ca liggéey ba wala lam ca waroon a daj lépp du ko ca daj kooku mooy Serigne Touba kon Cheikh Ibrahima Fall mooy jëmm jooju nga xam ne ci Pastef ak ci taalibe ci la dox waaye nag nga gis ne moom foofu mu tegoon sëñ bi fa la ko nit ñi teg gis nga sëriñ bi bu la kenn nax sëñ Touba fi mu teg yonante bi sallallahu alayhi wasallam la ko nit ñi teg boo bëggee ñi la war a topp la da ngay topp ñi nga war a topp kenn gis nga wax ji li muy bari kenn mënu laa wax ne la sëñ Touba daa nangam yonante bi koo xam ne dafa wax ne lu mu doon koo xam ne dafa wax ne aka neexoon sama lex bii ma laytaayel ko ku tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jaar ci ndëgguy tànkam yooyee waaye sëñ bi foofu la wàccee sa bopp ci sa digg ak jëmm mën a yem
kon xam ne bi mu doonee lépp ba ñëpp xam ne lépp na fu muy présenté woo day puukare woo ne man jaamub yàlla laa bi liggéeyal yonente bi man abdullahi la wa xadimi rasul kooku mooy carte d'identité borom Tuubaa gis nga sëñ Tuubaa luñ ko mën a tudde rek moom lii la doon tudde boppam moom li ci ëpp fu mu war a présenté wu nga xam ne dafa laaj ñu xam ko fa day xam le ne moom jaamub yàlla la liggéeykatub yonente bi waaye nag lim yéeme ñëpp ak fi mu àgg te kenn ak fa mooy lam ca def la ca kenn mus a def te kenn du ko ca def lam ca def ci jaamu yàlla xoolal Gabon àll boo xam ne bañ ko fa yóbbu la doonoon sababu yóbbu ga mooy ndegment ya fa nekk ak rab àll ya jëfandikoo ko ngir rek ñu sacrifier ko te gis nga sëriñ bi li gën a yéeme ci am mbindam ci àll boobu la ko bindee doy na ci misaal xasida ak jaalibatu maraaxib xam ngeen ne xasida gu yéemee ngi noonu waaye xoolal sëriñ bi foofee mu ko bindee tey li ci gën a garaaw daa bokk ci yim bind ba noppi def test ci ndax suñ borom nangu na ko wala nanguwu ko suñ borom xamal ko ne ko nangu na ko te ci àll boobu la ko defee ma wax ne yéen ñiy bind ak yéen ñiy jéem a bind xam ngeen li ma leen wax àll bu ay jiit bari donc ku fa toogoon tey doo bind dara laa la wax gis nga nan bàyyi caaxaan yi kat sëñ Tuubaa fa mu toogoon di bind ko fa samaam demoon ku du sëñ Tuubaa du bind dara parce que yow bu fekkee gaañe dañ laa raw nga xool mënoo potoxlu da ngay toog di sànni xeer rek foofu la gaa yi toll mooy ay nangam de su ko def te gis nga loo digg ñu ne nangam baaxut fekk fukki at ca kanam ñu tàmbali di ko def kon kay leen wax du dëgg man de bu ma nee nangam baaxut sama dund fas naa yéene kenn du ma ci gis ah waaye li nga xam ne mooy dooley suufi yuy yëpp da ngay gis ñu di ko màbb ay naan loola baaxut te buñ xëyee ñoom menn misaal rek kenn wër ta jébbal sa nit sa bopp la ñuy wax ba pare te buñ xëyee toog ay mbooloo wër leen ñuy wax ñuy dégloo ko jëf yi ah sëñ bi loolu ah waaw gis nga mi ngi noonu kon dama bëgg wax ne rek wax ji bari na waaye lu yàgg-yàgg nañ xam ne li nit ñiy wax mag ña bu jëkk ay dof lañ leen ji ñoom ñëpp loolu moom ñëpp ci teg seen bët mag mu fi mës a jóg jëm ci borom Tuubaa ab dof lañ la ji ñoon ñu xam ne rek Seex Ibra royuwaay la ci képp ku jóg ngir bëgg a jariñu ci yoon wi donte le kenn mënta mel ne moom waaye damay wax ne roy jëmm donte doo mën a mel ne moom dana tax nga raw ku ko ruyu loolu mooy suñ digg ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine bu ko defee kon Serigne Alsane Ndiaye laay daanele ci tënk bu gàtt moom mi nga xam ne tey bis bii mooma Serigne Alsane da ngeen a yaakaar ne baatub góor yàlla ay caaxaan la góor yàlla sëñ bi góor yàlla duy caaxaan la góor yàlla yéen da ngeen a yaakaar ne góor yàlla ay caaxaan la na ngeen ko seetaat bu baax baat boobu jëmmi góor yàlla gi rek na ngeen ci def ay waxtu yu bari di jàngat ko ñëpp mënuñu ko am di am na ñoo xam ne ay yembari yàlla lañ fii ma wax la loolu tey barke alxuraanu karim am na ñoo xam ne ay yembari yàlla lañ defuluñ yàlla dara di bay dooni góor yàlla mbaa ñuy doon ah gis nga jikkoom ak meloom pëstéefam ak doxinam moo tax mu am garaatu góor yàlla googu fi mu ne nii ku bañ ak ku nangu da nga bokk ci ñi nangul sëñ Alsane moom góor yàlla gi moom du luñ ko monteel noonu ci ay caaxaan nii de bàyyi wu leen ba mu def ngeen sooxa lijjanti di ko lijjantil moom ci boppam ci dundam moo ko sonne moo taxawaay boobu am pëstéef boobu boromam jaral ko loolu sëriñ bi sëñ sang mi doonoon buntam sëñ sang Mbàkke xam ne yaa ngi ma doon wax ci bëccëg ne ma ku yéeme la woon diir ba nga ma wax ne ma dugg na ko xalwa sëñ bi kooku damaa wax ne wàllu kon tur woowu pëstéef ba ak jaamu yàlla ga ak la ko sëñ bi jaraloon mu am ngërëmul kilifaam am ngërëmal Seex Saalihu Mbàkke ndax du lu ndaw de doomi borom Tuubaa jekki ba mu ne ko matu woola yëg sa pëstéef ak sa taxawaay wool la boppam ñu bari amuñu ko de kon Seex Saalihu kenn ku nekk xam na ne damaa wax ne doon doomi borom Tuubaa rek daa doy garaat waaye sëriñ bi nag am ay jagle yeneen yoo xam ne yàlla da koo jagleel kon su ko woo ba mu ñëw mu wax ko ne ko yëg na taxawaayam ak pëstéefam loolu du lu ndaw waaye gis nga mag ña nañuy doxee ba ko sëñ bi jëlee hadiya jox ko
da ko wax ne ko Mbàkke addiyee lañ koy defaat nun nan dooni taalibe rek dégg nga kon nga xam ne ñoom lu ma sa xew taalibe gi la ñuy tànn ñoom cër bu leen yàlla ma sa jox taalibe gi la ñuy tànn sallallahu alayhi wa sallam ku sopp sëñ Alsane góor yàlla ne lii sa loxo ñu màggal bàyyi maam Seex Njaay bàyyi sëñ Seex Awa Balla Njaay ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam waxloo na garab ga waxloo na mbëtt ma ñaan na demba fees ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ne julli di jaay leen yu mag Rasulullah wo sunu waaja ya Rasulallah Seydina Muhammad ne Seydina Muhammad Seydina Muhammad Seydina Muhammad ma ne Seydina Muhammad Seydina Muhammad fu ko jaral dugal ne yakaayo fu ko jaral dugal ne yakaayo ana soppe yenen ana soppe yenen ana soppe yenen ana soppe yenen la la tey ma way yenen laa ilaaha illallaah tey jii ma way yoneen be say baatal lan bi laa ilaaha illallaah tey ma way yoneen laa ilaaha illallaah tey jii ma way yoneen say baatal lan bi laa ilaaha illallaah tey ma way yoneen laa ilaaha illallaah waaw yoneen laa